Aboubacar ñoo toog ci kaso bi jour bi ñuy wax Sonko day génn ñu dégg ne Sonko nee na du génn nañu génn cooli négociation boobu Macky doon def ak Sonko va et vient bi daal Aboubacar moo ma naan Sonko na dem négocier ji déglu de. na nangu négocier il faut mu wax leen yéen Sénégalais yi na nangu négocier man maa ko toog ne ko négocier wuñu dañuy toog mu falu mu fomm mu dindi ñu bëgguñu amnistie la yow garde pénitentiaire yi maa nekkoon foofu di bañ lu ma ne ko bëgguñu amnistie Macky na Sonko day falu ba pare mu génnee ñu mu ne loolu sax comprendre ma yow xoolal ñii saay-saay la ñu bu ñu Sonko xefee fii bañ jëlaat nguur gi suñu combat day yàqu kooku mooy génn kaso di dalaat ci kaw Sonko moo daan toog kaso ne ma ñuy waxtaan mu ne Sonko lu muy ragal kaso na dem ñu tëj ko booy génn dëkk bi kii mu chantage Macky walla waa jooju mooy génn di wax yéen c'est-à-dire pour mu wax leen ko ngeen noppalu maanaam cohérence zéro idée day am cohérence quand même way c'est-à-dire toog pour ngeen noppalu rek la quoi maa dunde lii ak kasoog moom moo tax bu génn di damay tudd jàng ma ni non je ne comprends pas yow nooy toogee def ñëw ci béréb boobu nga naan nañ ma dimbali sama gàcce bi yow la ñuy xam ndax di nga am gàcce yow Abdou Karim doo am gàcce parce que man am gàcce ban gàcce ngay jàmbat ban gàcce la yow li Sa Ndiogou di wax sànq rek mu ne erreur bu mu def ci discours am mu ngi ciblé kenn xoola de groupe ñu dàq seen liggéey mu fay waxul ak gars yi boole leen mu ne am na koo xam ne sax waa Fuuta la déglu de dëkkal waa ji Fuuta ne waa APR la moo tax ñu dàq ko liggéeyam ba doom yi dellu nañu dëkk ba ndax amatul lu mu fay école privée xool erreur ci communication. xoolal de benn voilà seppi kooku di ko tudd mel ni ñi fi nekk boo waxee ci ñoom. fu ñuy waxee 3000 moom. individualisé ci benn. fexe na pour maanaam lan la doon songee dafa bëgg a songee Diomaye ci nit kooku ba pare dëkkale ko Fuuta